Khadim Rassoul TV serviteur du prophète Mohammed liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rassoul TV serviteur du prophète Mohammed liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rassoul TV serviteur du prophète Mohammed liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rassoul TV serviteur du prophète Mohammed liggéey jaamu yàlla ak sellal. ñu ngi dellu di ziar mbokk taalibe yi di leen ziar bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax tey bëgg ci jotaay bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom doole ko yàggal lool te doole ko wér doole ko aar te sàmm ko mboolem naa li naara sëriñ bi suñu borom doole koy kàttan ak tawfeex ba mu àggal lépp sabam te ñu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Xadi Fall ak njabootu borom Tuubaa bi yépp kon ñu ngi dellu di bëggaat ci jotaay bi tey santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci jotaay bi ndax jotaay bi ni ñu ko xamee day jotaay bu gànjaru te lépp li ko waral di sabab bi di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génnoon demoon ci tukki bi muy suñu texee tey ëllëg muy bisu 18 safar ñu màggal bi nga xam ne amuñu lu dul moom yàlla dogal na ci waajtaay yooyu nekk ba tey nekk suñu ñaareelu bisu assemblée générale boo xam ne lépp rek ngir gën a mën a waajal màggal gi lépp ngir gën ko mën a jekku di ñaan sëriñ bi ndimbal ba mbooleem yéen yi ci am yëpp suñu borom mën ñu ko mottale ci barkeb xasaay bi kon ñu njëkkanteeg waxtu wi mu mel ni jotaay bi li ci ëpp solo muy liñ yàggoon a soññee mu jëmoon ci wàllu addiye yi nga xam ne moom la ñuy dajale ci bis yu mel nii te di ko jaar ci mbokk taalibe yi di ko jaar ci secteur yi ngir waajale ko màggal gi ndax budget boo xam ne ay millions la xëy na faaw nga waaj ko ci ay weer yoo xam ne ci nga koy mën a dajale ngir boo àggee ca la nga war a àgg lañ ca bëgg yëpp nga mën koo am kon loolu mooy sababu jotaay yi nga xam ne moom la ñuy woowee ay assemblée générale ngir mën ko waajale liggéey bi ci biir liggéey boobu nag dañoo tànnoon ñaari thèmes yoo xam ne lépp rek ci actualité la ngir fi ñu toll ci jamono ñu war koo mën a waxtaanee bi ci njëkk muy taarixu jumaay Touba te ku nekk xam ne ne jumaay Touba fi mu toll nii ak yeesal yi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko ci kon dina yell ñu amaat ay xam-xam yokkuwaat ci suñuy pas-pas ci suñu diggante sëriñ bi ci li ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha di woo loolu mooy thème bu njëkk bi sëñ Modou Moustapha Diom moo koy def bu ñu jugee ci loolu daañu dem ci ñaareelu thème bi nga xamante ne ni sëriñ bi day wax ne lam yanaxu ni day ko zaman am jamono ju naqari jublu ma mën Sëriñ Tuubaa kon fu ñuy toog di jàmbat wala ñuy wax ci naqari jamono ci lu ñu war a jëfal Sëriñ Tuubaa loolu moom ku nekk na xam ne lu dëgg suñu diggante ak sëriñ bi ndax sëriñ bi tegg nañu lépp lu waroon naqari wala lu waroon a jafe suñu diggante ak moom loolu nag thème boobu ki ko war a def sëñ Abdoulaye Wade lañ tànn ngir mu def ko xëy na ñaari thèmes yi bu ñu noppee dina am sous-thème boo xam ne nii xëy na jëwriñ lañ koy jox mu boole ñaari thèmes yi nga xam ne ni moo fi nekkoon bu ko defee def ci am jàngat boo xam ne ni daañu ci gën a mën a ubbeeku ci suñu diggante ak sëriñ bi
ci li nga xam ne nii ci lañu woo muy ay njëriñ looy bu noppee lañ baaxoo daa def te mu jëmoon ci finance bi nga xamante ni ñoo koy taxaw booba léegi mbooleem fi nga xam ne situation financière bi toll na ci ñoom waa finance ñu mën koo leeral mën a xam fu ñu toll suñu digganteeg màggal gi ak ci li nga xam ne nii moom la ñuy woo mu jëm ci wàllu addiye yi nga xam ne nii saa su nekk war nañ koy tàbbal mu jëm ci wàllu màggal gi loolu nag finance ñi ngi wax ne ñoo ngi fii toog képp koo xam ne nii am na lu mu war a dugal wala lu mu war a dabalaat ci biir màggal googu dañ leen jox nañ leen ñëw fekk leen fii bala ñu egg si programme boobu ñu mën a joxe seen addiya ñi nga xamante ni tàbbeeguñu wala ñi nga xam ne ñi ngi doogu ñëw kon loolu tamit finance bi ñu koy fàttali fi ñu toog ci wàllu liggéey boobu finance tamit ñi leen fàttali mbooleem jaayante yi nga xam ne nii jaayante woon nañ ko suñu diggante ak suñu Tuubaa ci premier assemblée générale bi nga xam ne nii wàllu jaayante la woon ñu koy fàttali waa finance bu ñu accès seen si biir rapport yi ñuy def loolu ñu xool ñu fu mu toll ña ci jaayante woon ñan lañ ak lañ jaayante woon lan la bu ko defee suñu digganteeg màggal fu mu toll ñu mën cee dox bu wóor dox bu amul benn sikki sàkk suñu digganteeg sëriñ bi kon loolu ñoo ngi koy fàttali waa finance tamit ci wàllu liggéey bi kon ñi ngi ziarat mbokk taalibe yi xëy na buñ demee ba ci mujj tamit lépp loo xam ne ni war na cee doole ci programme wala information ñu war a leeralaat daañu ko gën a mottali ci wàllu liggéey bi kon ñi ngi yamandi foofu di jox Cheikh Mouhamadou Moustapha ci thème bi nga xam ne moom la def war a def te mu jëm ci histoire jumaay Touba ak taarix bi ba fi ñu toll nii xëy na loolu mooy thème bu njëkk bi te lépp rek li ciy war tax ñu gën cee dugg mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha woote gi mu ci woote kon loolu moom lañ njëkkee ci thème bi bu noppee ñu jox suñu Ablaye Wade ci lamien ni dequ zaman bi nga xam ne nii sëñ bi wax na ko di wax ne naqaru jamono jublu ko te du ko mës a jublu kon loolu mooy thème yi nga xam ne moom lañ tànn kon sëñ Modou Moustapha mën ngaa jege si te wéyal liggéey bi barki borom Tuubaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi nuyu di ziar mboolem mbokk taal bi yëpp ci jotaay bu tedd bi doon jotaay bu mag doon jotaay boo xam ne bu màndargaw la ci biir liggéey mu bokk ci jotaay yi nga xam ne ci la ñuy waajale maanaam bisu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy suñu bis nga xam ne suñu lépp di suñu texe àdduna ak àllaaxira lépp sëriñ bi ci lañu fàggu la muy màggal bi ko ñu ngi ci ziar di ñaan suñu borom wala ngi niñ ci yëpp suñu borom matal ko ci barke sëriñ bi waaye di jiital ci nuyoo yooyu ak ziar yi xalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd lool moom mbooleem yéene yi moom yëpp ngir liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ci defal ko ci tawfeex te mu def ko nañ ko bëggee te ñaan ko moom noonu lañ koy ñaanale sëriñ am di xalifaan ak njabootu maam borom Tuubaa yëpp gannaaw loolu day mel ne tomb bi ñuy jox ngir ñu war ko waxtaane dafa doon actualité boo xam ne ñëpp xam nañu ne jamono ji maanaam sëriñ bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa woote liggéey bu màgg muy liggéey jumaa ji maanaam soññeeti nga xam ne jamono ji yëpp murid yi ñu ngi yëngatu jëm ci wàllu woowee ak woote bu màgg bi nga xam ne sëriñ bi moom la woote ñu soppi jumaa yi Tuubaa ci loolu nag ci lañu génne ak tomb boo xam ni xëy na dana am solo lool ngir ñu war koo waxtaane ngir jëm ci taarixu jumaa ji nga xam ne jumaa ji ana lan moo ko sabab ak it ana ci yan anam moom la taxawee
kon loolee mooy thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane xëy na balaa ñuy ñëw ci taarix jumaa ji danañu dugg tuuti rek waxtaan ci maanaam sant Touba sëñ Touba kañ la ko sanc ak ci ban at la xëy na yooyu dana ci am solo lool balaa ñuy dugg ci taarixu jumaa ji sëriñ bi ñu ngi sanc Touba ci atub Hasashin muy atub junni ak ñetti téeméer ak juróom ci la sanc Touba dëppoog 1888 ci atub tubaab bi ginnaaw bi mu sancee Daaru Salaam ba am fa lu toll at rek wala lu ko gën a néew ci la sanc Touba nga xam ni wax nañu ne dafa am bis maanaam sëriñ bi jël Tabaski ba noppi ginnaaw bu ñu jëlee Tabaski bi ba mu am juróomi fan sëriñ bi ci la génnoon maanaam réer leen daanaka toog nañ fukki fan ak juróom yoo xam ne teguñ ko bët ci noonee ci la Mame Mor Diarra joxe ndigal am ay ndongo yoo xam ne daf leen jox ndigal ngir ñu wër sëriñ bi ba xam maanaam ci lan la nekk ak fan la nekk ñooñu ñu ngi tolloon ci fukki nit ak juróom ñooñu ñoo génn yor ay fital am dugg ci àll wi ndax Touba moom ak bot la boo xam ne maanaam ak foore la boo xam ne foore bi fatoon la nga xam ni moo dem rabu àll yi gaynde yeeg yu mel noonu dañ kaa bëri woon lool ci noonee ci lañu dugg àll bi nag di ko wër wala dajeeg benn pël boobee moo leen tegtal bi sëriñ bi nekk bi ñu ñëwee ba fekk ko foofu ci leen sëriñ bi xamal ni fii mooy dëkk bi nga xam ne moom la ñaan suñu borom may na ma ko bis ni ki tey fii mooy Touba kon loolu ñu ngi tombeek atuk Hasashin ñu atuk junni ak ñetti téeméer ak juróom tombeek 1888 kon loolee mooy maanaam taarixu Touba xëy na maanaam mënu lañ ci gën a yaatal sax waaye xataayu waxtu yi mooy tax ba ci bëri dañuy résumé rek jàll ana lu sabab tabaxu jumaa ji Sëriñ Touba xam nañu ne bi nga xamee ni nekk na ci géej gi ba nekk ci Libreville lenn la ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci tukki bi ñu fa nekkee maanaam dafa doon jaam yàlla jëloon ay ban samp ko maanaam def ko rek mu doon ak jàkka ak Sëriñ Touba moom fu mu di nekk moom danaan dundal sunna nga xam ni ba mu nekkee woon moom maanaam jàppale woon ko rek mu doon ak pàkk boo xam ne pàkk bu neen la rek nga xam ni fexewoon na ba pour ay ban samp ko fa mu doon ab jàkk am gis lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko yoroon doon ko gàdde am ñuy wax ni Duuduma Mbay la nee nañu am bis Duuduma Mbay moom fekk Sëñ Tuubaa ci jàkka joojee mu samp mu daal di buddi mboolem bant yi nga xam ne moo la Sëñ Tuubaa sampoon ne ko fii amul jàkk fii amul jaamu yàlla bi mu ko waxee loolu fekkoon na fa ku ñuy wax Yéeri Sëy wala ko fekkoon Yéeri Sëy moomee yéen boo xuloo ak Duuduma Mbay maanaam xuloo bu méttee métti nee nañu loolu yow si tisbaar la tàmbali ba waxtu tàkkusaan ba waxtu timis ñi xuloo ci loole mu doon loo xam ne mbir la woo xam ne bu xawoon a naqari sëriñ bi la ci noonee ci la Sëriñ Touba ëlbati ko nag jël xalimaam tàmbali bind ab xasida boobee mooy xasida bi nga xam ne moom la tënkee aaya bi rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka nasira aaya bi moom la Sëriñ Touba tënkee xasida raditu anil mawla taala bihi rabba wa aadi wa naani wa akrim bihi rabba kon Sëriñ Touba ci la tàmbalee taalif xasida googu bi muy taalif nag ba agsi ci bayit bii muy loo tub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wàccan bihi masjidi rahba bi muy bind ba agsi foofu ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ko sa borom bis ni ki tey may na la ñaari jàkka mooy jumaay Njaaréem ak jumaay Tuuba loolu tax Sëriñ Tuuba yokk ci bayit boobu ne loo tub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wàccan bihi masjidi rahba su borom maa ngi lay ñaan nga jullil ma ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doole na ko maanaam gërëmal ak mboolem saxaabaam yi ta nga def sama jàkka jooju mu doon jàkka ji yaatoo yaatu kon Sëriñ Tuubaa day mel ne ci jamono joojee rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan na ko nataalu jumaa ji nu muy mel ak na muy toll
ba tax ñu tudd ci maanaam yaatuwaayu jumaa ji kon loolu mooy sababu li tax Serigne Touba maanaam am maanaam ñaari jàkka yooyee gannaaw loolu yi tamit sëriñ bi mu ñibbisee ci tukki bi daanaka xamoon nañu dafa nekkoon ci résidence surveillance nga xam ni dafa nekkoon ci loxoy tubaab bi mu jigee ci tukki bi jaar na ay jaarwaay yu bare bari waaye bi mu egg seen njaareem ba 1925 ci la woolu sëñ Maam Cerno Mbàkke di borom daaru ci la ko woolu ak ku mel ne sëñ Busoobe ak ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Mamadou Moustapha ci leen woo ne leen damaa jot ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sama dëkk bee ba Touba sama dëkk fee bee di Touba ma taxawal fa ak jumaa kon loolu moom loolee ñooñee la njëkk a woo jox leen ndigal loole ne leen nag na ngeen ci farlu bu baax a baax bi ñu waxee loolu toogal na ab diir am suñu Touba ba 1926 ci la nag woolu moo leen fere yi ñu daje mu ne leen damaa am ndigal ci suñu borom mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama dëkk bee di Touba maanaam ma taxawal fa ak jumaa ne leen nag kenn ku nekk ci taalibe yi kenn ku ci nekk maa nga joxe ñaar fukk ak juróom-ñett muy 140 francs kenn ku nekk na ko joxe ak képp koo xam ne tamit am na ñoo xam ne maanaam ñoo nekk ci sa loxo na nga leen joxeel noonu tamit ñenn ci mag ñi laaj nañ ko ne ko Mbàkke ndax loolu ci taalibe yi rek la yem Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen ko àggale ba kii ko ba noppi tamit ne leen bi seetee di ci am de bi ñuy génne ñenn lañ ci génne mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba mooy ñi nga xam ne ñoo ko nekk Touba ñoom daal la génne woon ci joxe ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu waaye ñun ñooñu Sëñ Tuubaa dafa joxoon ndigal ñu joxe addiya googee gannaaw ndigal loolee nag taaliba yi daf ko yitte maanaam kenn ku ci nekk maanaam di ko joxe ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy joxel ba joxel seen waajur yi nga xam ne maanaam dañoo faat am ñoo xam dañuy joxe ba joxel seen maam yi nga xam ne dañoo faat xam ne noonu dañ ko dajalee addiya jooju buñ ko dajalee mu toll ci 5 millions ci lañ ko tege ci barab gannaaw ba ñu wax Sëñ Tuubaa ne ko nag ngir jumaa ji taxaw faaw maanaam nga ñaan autorisation ci tubaab bi sëriñ bi daal di yónnee autorisation boobu ñu may ko bi ñu ko mayee loolu ba noppi indil ko kayit bi Sëñ Tuubaa ci boppam mooy ki nga xam ne moo ko signé boppam nga xam ne Sëñ Tuubaa xam nañu ne dafa waxoon ni yaddi li muxnin karimin naafi'in samadin laa li daraahimi taatiini muslakin sama loxo bii kat ku du suñu borom moo ko tàllal jëmee ko ci moom waaye maanaam bëgg bi mu bëgg jumaa ji moo waral maanaam moom mu signé boppam te Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Njaaréem dafa jëloon ku mel ne Sëñ Balla Coro maanaam doxale ko mu dox diggante ak tubaab bi nga xam ne li ëpp ci li mu daan jëflante tubaab bi ci wàllu bu mbind Sëñ Balla Coro moo doon wàllu woowee waaye bi mu accès ba ci jumaa ji nag moom bi mu ñaanee autorisation ba def demande bi kayit bi accès ba ñu may ko moom ci boppam moo ko signé boppam bu ñu ko signé ba noppi nag ci la ñu ku ñuy wax tëlëri mooy ki nga xam ne moo ko jël marché boobee tëlëri moo ko ñëwoon marché boobu waaye nag ñu jëf jëf joo xam ne jëf xaw a kéemaane la ndax maanaam dafa mujj ba ci biir liggéey boobu liggéey bi di tàmbali ci 5 millions yooyu nga xam ne versé woon nañ ko ci banque bi moom daf cee jël 1 million 500 lii ak ndàmpaayam bi mu defee loolu nag loolu naqari maanaam taalibe Sëñ Tuubaa yi naqari leen lool ba ñu dem maanaam porte ko plainte bi ñu ko porté plainte tamit te ñu dem wëlbatikuwaat ñoom it porté loolu leen plainte dala ca nguuru France bi ñu defee loolu nag te ñu saisir liggéey bi nga xam ne mujj gi autorisation bi nga xam ne moom la joxoon Sëñ Tuubaa maanaam daal koy nangu kon loolu moo ci am ci njëlbéenu Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa joxee ndigal bi maanaam 5 millions mooy liñ ci jëkk dajale 5 millions yi bañ ko dajalee ba noppi tërër yi maanaam jox joojee noonu la ci def biñ suspendre nag autorisation bi Sëñ Tuubaa ne leen kon maanaam bàyyi leen liggéey bi maanaam ñu taaxalu ab diir jamono joojee nag ci la Sëñ Tuubaa wàcc liggéey nga xam ni day toll ci ginnaaw bi ñu ko suspendre ba maanaam ci Sëñ Tuubaa di wàcc liggéey day toll ci fukki weer bi fi sëriñ bi jugee nag ba maanaam Cheikh Mamadou Moustapha ñëw wuutu fi Sëñ Tuubaa dafa ñëwaat gën a dëgëralaat maanaam liggéey boobu ndax moom Sëñ Tuubaa daf ko joxoon ndigal ne ko sama loxo rek dem na ci jumaa ji
yow sa loxo la ci dem nga xam ni maanaam na nga fexe na nga def yitte ba maanaam jumaa ji taxaw ak noo ko mën defee rek ak noo ko mën defee na nga def yitte ba jumaa ji daal di taxaw sëñ Modou Moustapha ñëwee moom tamit tëlëri porte ko plainte ci problème bi mu amoon ci maanaam juróomi millions yooyu mu jëloon ba taalibe yi dal ci kawam mu ëllëg ko porté plainte sëñ Modou Moustapha bi ñu ko porté plainte woon sëñ Modou Moustapha Kaolack bi ñëwee ñu gisé ko àtte ko ne ko yow dañ lay alamaan na nga joxe 500 000 bi ñu ko waxee loolu sëñ Modou Moustapha tontuwu leen ñu defaat beneen woote ñu ñëwaat ñu wàññiwaat amaan boobu na ko léegi mën ngaa joxe 200 000 waaye bi maanaam dem tribunal bi dama ko ñëw bi xawee mel ni lu jafe sëñ Modou Moustapha moom mu di wax ni amul solo kon nañu yëkkati lañ dàmpaay ba nga xam ne moom la ñu wax nañ ko joxe jox leen lu toll ci 250 000 loolu sëñ Modou Moustapha daal di joxe maanaam tàmbaliwaat nag peut-être beneen utilisation bu yees ngir liggéey jumaa ji bi mu tàmbalee liggéey boobu nag ba amaat autorisation bi ba war a tàmbaliwaat liggéey bi ci la dajeeg tubaab bi ne ko ñu ne waxee ñu bëgg ci liggéey jumaa ji ci la ko tubaab bi tegal sart yi ñu ne ko la ca jiitu mooy faw maanaam nga am ab raay ndax matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee matériel yi nga xam ne moom la ñuy transporté muy jógee Ndakaaru maanaam war a ñëw fii ci Touba ndax jamono jooju raay bi ñu ngi yem Njaaréem mu ne ko nag kon faaw kon nga taxawal ab raay ngir matériel yi nga xam ne muy bant yeeg la ci aju yi nga xam ne moom la ñuy transféré di ñu bàyyeekoo Ndakaaru ñëw loolu ay oto mënu koo sëf ay gëlëm mënu koo sëf kon nag faaw maanaam nga samp raay bi mu ko waxee loolu sëñ Moussa ne ko d'accord naa mu tegal ko sart na ko raay bi boo koy taxawal tamit ña nga xam ne ñoo koy liggéey maanaam ñooñu muy ñi nga xam ne ñooy liggéey ñooñu say njaboot dañuy bàyyeekoo te dem leen di fay sëñ Modou Moustapha ne ko d'accord na mu ne ko tamit lim bu toll ci 1500 personnes maanaam moom ngay génnee ci sa njaboot ñoom ñooy ñi nga xam ne lu ouvrier yi nga xam ne ñu taxawal liggéey bi mu ne ko d'accord na mu ne ko tamit maanaam kenn ku nekk ci ñoom maanaam ñoom day yàpp lay lekk ndax liggéey suuf gas dafa metti kenn ku ci nekk ci ñoom ndawal moom lay xéwloo sëñ Modou Moustapha ne ko d'accord na mu ne ko tamit bokk na ci li nga ko waxaat tamit ne ko raay bi ci ay tool lay jaar waaye tool bu mu jaar bu laajee ba démarré yow yaay ki nga xamante ne nii yaa koy def sëñ Modou Moustapha ne ko d'accord na ñu ne ko tamit liggéey bi juróom-ñaari at moom lay diire saa boo xamee ni maanaam juróom-ñaari at yooyu weesu na da ngay perte te ñun maanaam la nga ci defoon ñëpp da nga koy daal di perte sëñ Modou Moustapha ne leen d'accord na nga xam ne xoolal sart yi waaye ñu ko tegal yëpp ngir bu ko gàllankoor rek nga xam ne loolu ci xel ci jamono jooju yi nga xam ni moom lañ koy tegal sart yi maanaam adduna bi toll na ci ñàkk foo xam ni maanaam koo waaj ko weesu na waaye yii ñu ko tegal ñi yëpp maanaam moom mu xam maanaam kattanu Sëñ Tuubaa ak bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa bi tax na maanaam lépp mu jaante ko ni attana ci loolu tamit ñu ne ko maanaam diggante Touba ak Njaaréem day toll ci 500 kilomètres bu ne da lay dikkee 200 000 kon 50 kilomètres yi day doon 10 millions moom ngay fay mu ne leen d'accord na nga xam ni noonu la tàmbalee liggéey bi nag bàyyi liggéeyu jumaa ji nga xam ne tàmbale woon na ko soobu ci raay bi mu sooboo ci raay yi maanaam ab diir la dox li jiitu ñuy àgg ci maanaam juróom-ñaari at yooyu fekk na raay bi sotti bi raay bi sottee maanaam mu tàmbali nag liggéey jumaa ji kon moom jaayante boobee moo def ci diggante ak Sëñ Tuubaa gannaaw loolu yi tamit moom daanaka bu mu doxalee tuuti rek maanaam dafa fekk tamit crise guerre mondiale daal di dugg nga xam ne mooy guerre bi nga xam ne mooy àdduna bi daf ko yëg liggéey bi tamit daal di taxawaat nga xam ne daanaka toog nañu lu toll ci ñeenti at wala juróom-benni at yoo xam ne liggéey bi dafa taxaw jamono jooju moom it ba 1945 lépp Sëñ Modou Moustapha jugee Cheikh Mamadou Fadal ñëw wuutu ko fi bi ñu ko wuutoo moom it maanaam tàmbaliwaat liggéey woowee am pas-pasu foofu Sëñ Modou Moustapha maanaam bawoon moom pas-pasu maanaam yëkkati ko yóbbu ko foo xam ne maanaam dana ko xaw ndax moom Cheikh Mamadou Fadal Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko liggéey jumaa ji rek yow na nga koy njëkk na nga koy mujj
nga xam ne moom Sëñ Tuubaa loolu la ko waxoon ba xeer yi nga xam ne moom la ñu liggéey jumaa ji moom Cheikh Mamadou Moustapha mooy ki nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal mooy ki nga xam ne maanaam dafa mooy kenn ci taalibe borom daara yi koo xam ne dafa demoon ba côté ndox amoon ay itam fa doon doxi seen ab ngeer bu sax ci kaw maanaam ab doj bi mu ñëwee gis ngeer bi dem ci maam Thierno na ko gis naa ab doj boo xam ne ndax lu jiitu loolu tubaab dañ leen wax ne leen xeer yi nga xam ne mooy tabax jumaa ji maanaam amu fi kon Ndakaaru rek lañ ko mën a jëlee bi ñu waxee loolu nag taalibe borom daaru boobu bi mu demee ba ndox gis xeer yooyu ñu wax ko borom daaru dafa yéen Cheikh Mamadou Fadal na ko na nga dem ndox nga xool xeer yooyu maanaam nu la fa demee bu ñu demee dafa àqati ci xeer yi takk ko ci kaalaam warat fasam ñëw jamono yooyu fekk na Sëñ Tuubaa mi ngi fi li muy wax nii boobu fekk na Sëñ Tuubaa jóge ko fi bi mu ñëwee wan ko Sëñ Tuubaa ne ko téye ko ba ka nga xam ne mooy liggéey boobu di tubaab bi bu ñëwee nga wan ko bi tubaab bi ñëwee ñu wan ko tubaab bi ne ko maanaam bu dee xeer yi de maanaam mate na ko maanaam bu dee mbir mi mate na ko mën naa tabax jumaa ji Sëñ Tuubaa ne ko ndox dëkk boobu tuddoon ndox waaye Sëñ Tuubaa li mu ne ndox ne moo tax ñu jël dëkk boobu tuddee ko ndox maa ngi tamit maanaam def ci ay taxawaay yu mag nga xam ne diggante ndox ak Touba juróom-ñetti kilomètres la 8 kilomètres moom la waaye maa ngi da leen di jaral dañuy yéen xeer yi jigéen ndox dem Touba góor ak jigéen mag ak ndaw nooy leen dem àndi góor ñi ñooy liggéey bëccëg bi soxna yi liggéey guddi gi nga xam ne ñoom dañ ko daan yenn ci seen bopp utali Touba xam ne jamono yooyu transport bi ni mu demee nii demewuñu Cheikh Mamadou Fadal nag bi mu ñëwee moom mooy ki nga xam ne moo tàmbaliwaat ci liggéey bi jële ko fa seen Mamadou Moustapha tegoon maanaam yóbbu ko fu kawe ba liggéey bi mata ci loxoom nga xam ni li mu njëkk wax mooy ndax boobu tomb na fekkoon na crise mondiale am dëkk bi amatul xaalis waaye boobu Sénégal amagul indépendance amagul président bi nga xam ne élection yi ñëw na dafa wax ni képp koo xam ne ñëw na fi tudd ma liggéey jumaay Sëñ Tuubaa ji de ma ànd ak moom Senghor amoon na ñeneen ñoo xam ne ay Lamine Gueye ñooñu ay yoo xam ne dina bokkoon ci ñi nga xam ne ñu doon ubbi loolu waaye ñooñu ñëpp bi ñu ñëwee maanaam wax nañ seen jiite waaye tudd liggéey jumaa ji bi Senghor ñëwee nag moo xam ne soo ma xoolee dana la jàppale ci seen liggéey bi seen part yi Senghor nañ ko di saytu rek nga xam ne am na ci ñenn ci ñoo xam ne dañoo wax naan sëriñ bi naka la mën a jàppale ak yéefar maanaam bàyyi ko jullit waaye Cheikh Mamadou Fadal moom loolu tënk la moo xam mooy képp koo xam ne ñëw na fi tudd ma liggéey Sëñ Tuubaa bi maa nag moom ma faal ko Senghor ñëwee moom taw tef boobu noonu moo tax diggante Senghor ak Sëñ Fallu maanaam ñu mel melokaan yooyu nga xam ne mel ba 1963 de liggéey bii nag mat Cheikh Mamadou Fadal maanaam woote bu rëy nga xam ne ba ouverture jumaa ji le 7 juin 1963 ci lañ inauguré jumaay Touba mu doonoon bis bu mag boo xam ne maanaam bu màndargaw la ci réew mi mën nañu koo jàppee bis boobu mooy comme ni bis bi nga xam ne ci la liggéey Masaalikul Jinaan bi noppee ba Cheikh Mamadou si mu xam joxe ndigal ne dañ ko inauguré li mu réewul liggéey jumaa jooju moom boobee noonu la mel nga xam ni boo leen koy kilifa ci àdduna ba ci arab yi mel ne Mauritanie ñun ñëpp teewoon nañu jotaay boobee Cheikh Mamadou Fadal maanaam xutba bu am solo wax fa ay wax yu amul solo waaye nag lam ba di daane am daanale moom yitu ndax dafa wax ni mbàkk kat fii la ñu tollale la ko saa bu ñu koy weesoo rek weesu na moom loolu xutba bi daanaka waxtu bi bëri waaye man loolee moom ci gën a yitte day mel ne day juñu ne kon liggéey bi maanaam amul ak yem waay xëy na jamono moom kii la ko mën a tollale waaye saa bu Sëñ Tuubaa weesu la ko wax jamono kon jumaa ji maanaam de weesu fa xam ne moom it na la fa nekk ba 1967 ci la wàcc liggéey Cheikh Abdoul Ahad ñëw wuutu ko Cheikh Abdoul Ahad bi mu toogee rek dafa def déclaration bu ci màggal bi njëkk a toogee dafa woo mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak taalibe yi ne leen damaa bëgg a maanaam yokk liggéey jumaay Sëñ Tuubaa gi woote nag budget boo xam ne budget bu rëy la woote 1,5 milliard la woote ci jamono jooju
bi mu ko wootee ministre bi nga xam ne moo ñëw teewal ko maanaam Abdou Diouf dafa ne kii monsieur bi mu demee dafa ne kii dafa moom si amul problème bu xel ndax moom nee na 1 milliard moom daf koy dégg rek waaye maanaam bëgg mu si teew ak jamono jooju foofee mu toll lenn ci taalibe tamit xaw a tiit na sëñ Bilal maanaam ndax suñ tubaab Cheikh Abdou Lahad dafa wax ni man dafa bëgg a yokkaat jumaa ji ñenn ci taalibe yi ne loolu de mënut a nekk ci seen xel Cheikh Abdou Lahad maanaam li ñuy suñ tubaab wax ni jaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta atinnaati bi Cheikh Abdou Lahad yéegee wax jooju dafa leen woowaat ne leen la ma yéene woon a yokkale dama koy def ñu ñaar nga ne yéen di ngeen xamul sëñ Tuubaa kon demel ne Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëwee moom foofee la yëkkati liggéey bi jëm moom ci kaw def te nag ay liggéey yu am solo ginnaaw bi ñu fi jigee Cheikh Abdou Khadir xam nañu ne xilaafaam yàggul daanaka ab diir la fi def rek daal di fi jigee bi si saa la ñëwee nag maanaam moo yeesalaat jumaa ji maanaam yeesal ko maanaam taaral woo xam ni maanaam gàccal na mbooleem na meloon ndax ci la ñëwee indi ay karu marko maanaam marbuwaat jumaa ji am liggéeyal ko sottiwaat bërëbu sëñ Tuubaa bi maanaam ba ni mu mel nii ni ñu koy gisee ni mu mel nii loolu ci ak sëñ Saliou ci laa ne gannaaw bi fi jigéen Cheikh Mamadou leen baara ñëw moom it def ci liggéey bu am solo ndax projet yi nga xam ne moom ñu gis ci biir jumaa ji moo ko fi def garab yi nga xam ne tamit moo sax ci biir jumaa ji saxal ko ci moom mooy ki nga xamante ni nii tamit moo ko fi def bi fi jigéen tamit seen Sidil Muxtaar bi mu ñëwee moom it dafa ci liggéey bu am solo ndax liggéey Touba jumaa yi Touba juróomi solo maanaam képp loolu nga xam ni xel musta xalaat sax ni maanaam juróomi solo yooyu maanaam nit juróom dépassé moom mu ñëwee dafa ci yokkaat ñaari solo yu juróom-ñaari solo ñu doon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la bi mu fi liggéey tamit maanaam sëñ Muntaxa Mbàkke nii ci la ñëw maanaam wanewaat liggéey bi maanaam gën koo feddaliwaat ba xam ni maanaam li ñuy wax liggéey Sëñ Tuubaa moom maanaam ci kaw la jëm laa suuf moom noonu la ko doxale muy woote gi nga xam ne maanaam moom la mujjee woote nga xam ni boo déglu discours bi sax maanaam dalay won ne lii maanaam yitte la boo xam ne bu ko sëñ bi teg maanaam kawe la ak bi wax ne naan demoon naa sax ba mel ni maanaam am lu ko waxee daal yoo xam ne bëgguma cee jaar waaye nee na bu sama xel ne yar ci jumaa ji laa xam ni maanaam ndigal la boo xam ne suñu baax ma ko doon kon nag maanaam ñu gën a góorgóorluwaat ci ndigal jumaa ji képp koo xam ni maanaam da ngaa wax ne su ma fekkoon jamono Sëñ Tuubaa bi muy woote liggéey jumaa ji kenn du ma ci man maanaam suñu liggéey Sëñ Muntaxaa bi na nga jaar ne kenn du ma ci man ndax kenn la maanaam du ñu ñaar kenn lañ lay jox booba jamono jooju ak ñu jox jamono ji daanaka ñoo yem rek kon di ziar mboolem mbokk taal bi yëpp di ñaan suñu borom may ñu ay xéwal ba ñu jëf ci jumaa ji loo xam ne maanaam li Sëñ Tuubaa waxoon rek ni képp ku ci feeñ da koo nëbb xam nga loolu bi sëñ Sidi Muxtaar bi muy wax Masaalikul Jinaan dafa indi woon baat boobu waaye baat boobu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci liggéeyu jumaa ji ni képp koo xam ne feeñ na ci da koo nëbb waaye dama ne alhamdulilah